abonné leen ci seen chaîne YouTube DKR 221 bu leen fàtte bës cloche bi ndax ngeen di jot ay xibaar. dikkati naa ñetteel bi mandat bu président Macky Sall validul bés bi le jour naan man en tout cas invalidation diplomatique ngay am ndax diggante France ak États-Unis nee ñu ñetteel bi mandat moom Sall doo ko fi laale yéeni kaay bi naan man pression yi nga xam ni président Abdoulaye Wade ma ngi ko doon dund 2011 yii les pression moo teguwaat ci ndoddu président Macky Sall tribune yéeni kaay ne ma Macron man doon jiñ xaritoo ak moom moo ne ko Sall jëlal 6 ma yedd la tribune naan man nee ñu Macron ma nga naan président Macky Sall ñetteel bi mandat bul ko xalaat sam réew Africa Intelligence moo ko daal di xamle ni keroog nganam nga ca France neexul woon ndax foofee Macron dafa xamal président sénégalais bi naan koon ñetteel bi mandat saw askan bëggul bawal ndax nag mënoo taxaw ci nguur goo xam ne yaa ngi ko fu xarcee ci loxol Abdoulaye Wade moom président Abdoulaye Wade moomee ñetteel bi mandat moo ko jural nërmeeloom te ba ñuy xeex ñetteel bi mandat danga caa bokkoon gannaaw bala sénégalais yi wóoloo fal la yow Sall ngaari lam tooro bur géde nga ni leen ci ñaar laay yem 2016 nga laal constitution bi soppi lu ko cof ca at ya nga xam ni mën nañ ko toog ca nguur gi waaye nag mandat yi dafa mel ni techniquement daal da nga bëgg jaay nit yi xel ne leen mën nga faluwaat 2024 tribune yéen a kaay mel ni ku naan man président Macron day bu ci duggee léegi way wi am ndaat saay ndax Africa Intelligence ma nga naan Macron dafa insister waat ci président Macky Sall naan kon baal te naan kon xam nga boo bàyyee sax yow Sall ngaari lam tooro Bourguédé am na yeneen i bunt yoo xam ni mën na ubbeeku ci yow seen international baa ngi kenn moomul Sall lu la neex këfal ne ca di ko jox exemple Abdou Diouf di ko jox exemple Issoufou tribune yéen a kaay naan man source bi daal ma ngay xam le ni moom daal Sall dafa mel ni ku jox Emmanuel Macron noppub tëx di def ne déggul waxul wii waxul non leeralul ko dara yéeni kaayub dee média bi naan man am na responsable bu mag ci réew mi ma ngay weddi yooyu le kaddu naan Emmanuel Macron mësta yedd président Macky Sall Walf Quotidien naan du dëgg Occident ci boppam ma ngay artu président Macky Sall muy Élysée muy Maison Blanche ku ci nekk nag ma ngay xamal président Macky Sall naan kon bul ko laal bul ko jege L'Enquête Quotidien naan man saa si tembe troisième mandat bi enjeu international la Intelligence Magazine ci boppam ma nga naan Emmanuel Macron yedd na président Macky Sall du deñ waaye nag ca wet ga ay chef d'état africain ña ngay ngemb Sall naan kon demal mandat bi boo ko jëlee yaa ko moom boo ko jëlul yaa ko moom waaye coow li mooy diggante Paris ak Washington la ñuy waxtaane jamono jii du lenn lu dul mandat président Macky Sall bii critique yéen kaay moom dafa xëy sampub laaj lan moo làqu ci ginnaaw mandat bi ba président Macky Sall ngoy ci lànk ne nag du ko bàyyi Bougane Gueye Dany ci la mandat yéen kaay naan kon xanaa nguur a neex rek xam nga boo ajoo da ngay bañ ku téen te waajaa ngi dëgg dafa am ñu koy bañ ci réew mi naan leen def lu ne weng te dara du la ci fekk nguur a koy maye dafa neex moo tax nag boo yéegee doo bëgg wàcc les fa yéen kaay ne ko may ma rek ñu jeexal troisième mandat ñëw ci yow yéen kaay bi naan kon saa si tembe moom président Macky Sall ma ngi koy yóotu ci réew mi gaa yi bëgguñu mën naa juraat nag ci réew mi la amoon 2011 jàpp 2012 ca jamonoy maître Abdoulaye Wade yéen kaay bi naan kon ca wet ga am na ci ñoo xam ne ay kàngam lan ci wàllu politique nekk ay leader yoo xam ne deesu leen lam-laameeti ci réew mi te ba nii kenn xamul seen bokk ci élection yi mën naa amum déet xoolal ma opposition boo xam ne buñ ca génnee Ousmane Sonko lu cay des te saa si tembe ci tànki écarté ko lañ nekk loolee nag mën a jural réew mi fitna goo xam ni maar day taali lee fa ne ma buñ ca jugee jaar ca parrainage ba bari na ñoo xam ne daañu leen ca kale te loolee mën na jurati ay manifester Alioune Tine naan saa si tembe day présidentielle 2024 gii ab niir la boo xam ni lëndëmal na réew mi te dara nag du ko yokk lu dul yenn ci candidat yoo xam ne ña ngi leen di naj te saa si tembe réewum Sénégal li ko lëndëmal mën koo suuxal mën ko tàbbil ci coow du lenn lu dul ñaar ñii troisième mandat bu président Macky Sall bi sénégalais yi ne bëgguñu waaye tam yeneen opposant yoo xam ni saa si tembe moom it Sall ma ngi leen di nal di leen éliminer nice ak feem gu doy waar Alioune Tine naan li des ci réew mi mooy dialogue waxtaan xam ngeen diggante Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf la taxoon mësta yàqu te it mësuñoo dugg ci guuta mooy même bu président Wade duggoon kaso dialogue bi daf fi daan nekk ngir stabilité réew mi ko di naan man présidentielle 2024 gii ngir ñu àgg ca dana metti wala ku ca bokk rek jàppal ni yaay jàmbaar ndax nag ay étape ngay daal di jàll ngir mën ni saraax ni présidentielle bi maa ngi tribune yéen kaay naan man réewum président Macky Sall mi ngi réew moo xam ne dañ ko xamal ne sa goro yow goro national dafa luubal moom ministère am juróom-ñetti milliards furaas daal li xidéem ci loo xam ne dañ ci war a financer ab projet Bougane Gueye Dany daal dina def lu ne weng la de te boo moytuwul nag du mujjee fenn ndax Soora intouchable la kenn du ko laal ci réew mi xool leen fi Soora jaar ak li nu ko jiiñ lépp li tegu ci ndoddug Soora ci ministère
ministère des transports ak tey te sóora kat tey la ay mbiram gën a dëgër bugaan naan boo moytul 98 milliards bu fond bi France daal di xidéem noonu lay mujjee Dakar Times naan man plainteeti nañu Ousmane Sonko njiital Pastef nag war a wuy ji ca OFNAC wàllu foncier ba ca Ngor lañ ko daqal yéeni kaay bi naan man ab wokaal la ñu def famille Dupont ñoo ko daal di def tuumaa ci Ousmane Sonko ak Tahibou Ndiaye mouvement xeexal Sénégal yéeni kaay bi naan man ñoo yenu xeex ba plainte nag Ousmane Sonko ca OFNAC las yéeni kaay dama boobu président Macky Sall day ma ngay talal loxo MFDC naan leen teg leen ngànnaay yu wér ko ma financé leen tàggat leen ba ku ci nekk mën a demal boppam Le Soleil yéeni kaay dama moom président Macky Sall day servir na guddoom ñu war a taxawal nag liggéeyu rive gauche ba ca Pakaaw Promoville ba waaye tam maison de la jeunesse ba war a taxaw ca guddoom commune lu toll ci téeméer ci ndaw moom président Macky Sall fas leen yéene wutal liggéey ca guddomp googee l'évidence yéene kaay ne ma guddomp fa la Souleymane Ndiaye fekk baax moom jiital SAPCO nekkit leader bu S2D président Macky Sall daal ne ko bég naa ci yow de ne ko gees ne ko Souleymane yaa ngi ci yoon yaa ngi ci liggéey bi mobilisation bi jaar na yoon waaye tam lan la dénk yaa nga ca guddomp bég na ci yow ak Sénégal Le Soleil yéene kaay ne ma en tout cas président Macky Sall ma ngi ca liggéey ba ca Sédhiou lii yéene kaay ne ma coalition républicaine sàmm suñum réew ma ngay rafetlu nag fukki mesure ak juróom-ñett yi nga xam ni Sall jël na ko fa Pape Modou Fall naan xam nga ku yëkkati 400 milliards teg ko ci gox googee bëgg nga mu daal di suqaliku te naan waa coalition mobilisation bi rafet na waaye nañu dégg waxu président de la république mooy unité ak solidarité waaye tam générosité xeex ba ca pëndum teen ba gaaña amul baaga Pape Modou naan coow li mooy ndamal président de la république 2024 lu ñu xeex te xeexuñu ndamu président Macky Sall 2024 xeex bi furaas la source a naan man Idrissa Seck moom ma ngi ca mbir ya saa si téeme nag ma ngay defar gannaawam de njëlum carburant ba ca conseil économique social ak environnemental daal dinay teeree ca tribunal Walf Quotidien naan man nañ toog rek opposition ba nguur gaa ngi ci xeexoo moom Idi moom ma nga cay profito di doxal Moussa Diaw naan dafa muus Serigne Thiam naan leen saa si tembe candidat la bëgg posé waxtu wow direct news xamal ma ni Doro Gueye ngay doxal ca salon bu technologie ak émergence ca Paris dañu ko faa honoré ndax nag la mu def ca Casamance amul benn doomu gox ba koo xam ni def nga ko fa waxtu wow Sud Quotidien naan man nañu gestu napp gi saa si tembe day daal dina yëngu bu baax ci réew mi le quotidien naan man nañu bàyyi xelit ni woppub ngaana daal dinay del si waat ci réew mi lu toll ci téeméer ak juróom fukk ak ñeent ci kaa daal dinay am ci réew mi 2022 ak tey l'observateur naan man nañu bàyyi xel effort it ab projet musical la boo xam ne ay soxna lay dajale ñu war a lëlu fukki fan génne album boo xam ne jàppale néew ji doole jee ko tax a jóg l'observateur naan man ñu bàyyi xelit xale yi nga xam ne ay góor lañu te ñu leen di sàkk buñ ca génnee xale yooyu day buñ leen toppatoowul mënuñu sarax ci leneen lu bon wala it ñu am traumatisme boo xam ni maar day taali mën na dem ba jural leen tàqali koom sago tribune sport naan man saa si tembe day Sénégal a ngeeg sagoom laal leen bant ma xamal leen ni CAN U20 Sénégal daal dinay qualifié ca quart de finale ba niki démb benee la wulli Samba Diallo moo ñu yóbbu ca quart googee tribune sport naan man lu mu metti jàpp leen niki démb ca classico ba ci coupe du roi Barça daal dina fay wulli Real Madrid waaye lu mu metti bu leen fàtte ni Real ci fayu la gën a aay ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm ak ñi naan pepe kale reefaan pep dama koy dagg foofu ak DKR 221 ku bëgg am lu leer ak yu bees tàkk aboneel ci DKR 221 ma fekk la faak 221 dooleel la ko ci dama ne sama gaay yaa xam koor gi tabaski bi actualité ak yi xew ci jamono ñu koy nëbb maa koy génne teg ko ci table DKR 221 di ko tas benn par benn naan 1 boo ko boolee mu jox la 221 pare leen man waaju baax maa ngi foofu yéen célibataire tey ngeen dee marié yi am ngeen lu ma leen xamal xam ngeen li ma leen wax DKR 221 abonné